bu fekkee ne abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu ci leen jaajëfal yi nga xam yeneen fii bu seen Mën Na Wér TV di la wax bu fekkee ne abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci nga njëkk a jot bul fàtte aimé vidéo bi ndax danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax. ñu fàttaliwaat leen rek li waral ñu def vidéo yi nag donte titre moom boo ko xoolee di nga xam naafile yi vidéo yi waral ñu koy def ngir njariñ yi nekk ci biir naafile yi ñu leen di leen ko xamal loolu rek moo waral ñu koy def ay vidéo ñu ne guddi ñaar fukk ak benneel ga ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne fatiha guddi ñaar fukk ak benn ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne fatiha benn yoon xul huwallaahu ñaar fukki yoon mel ne ni koo xamante ne dafa moom àdduna ak li ci biir dundale ko ci jaamu yàlla mel na ni itam ku jàng tawreet ak linjiil ak sabuur ak furqaan muy alxuraan karim te buy génn àdduna day mel ne buy génn àdduna dana mel ne bis bu mu juddoo woon ci ñàkk ay bàkkaar mooy buy faatal ju àndaale benn bàkkaar yàlla ñu ko yàlla dafa loolu moo nekk guddi ñaar fukk ak benn ga di leen di jaajëfalaat bu baax di leen santaat bu baax a baax di leen wax kontaan nañu bu baax si abonné yeeg partagé ak semi jërë ngeen jëf ñu yema yéen foofu suba jàmm incha allahu rabbi. bu fekkee ne abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.